mbokki internet yi Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu daal di dikk ak yéen ci la gën a fees dañ koy daal di door Cheikh Abdou Bara Dolly nag daal di fëggati gémmiñam daal di koy jëmale ca kii di Ousmane Sonko nag ma ngi koy daal di wax ceeg foofee ca assemblée nationale bi nga xamante ne nag dafa jàpp ne Ousmane Sonko ci ay kàddoom dafa ñàkk a considéré foofee nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ca assemblée nationale ma ngi jàpp ne ay waaye dëgg nag ñoo nekk foofee ca assemblée nationale ba tax na nag déclaration politique générale bi nga xamante ne nag ña ngi koy daal di wax ne Ousmane Sonko daf kaa war a def nag fii ak le 15 nee na nag kii di Ousmane Sonko dafa wax ne nag du ko jàpp ne du ko defee foofee ci assemblée nationale xanaa beneen assemblée nationale la koy defee loolee nag tax na ba Cheikh Abdou Bara Dolly nag di naqarlu ak di mitillu nag li nga xamante ne moo di kàddu Ousmane Sonko jëm ci lu mel noonee waaye nag moom député assemblée nationale bële ma ngay taxaw ca kanam pencum ndaw réew ma ngay daal di yëkkati ay kàddu nag di ko jëmale ci kaw premier ministre Ousmane Sonko ma ngay xam le nag ne ñoom liggéey réew mi ñor leen la leen ñor daal moo di mbirum politique képp nag moo leen ñor ndaxte kat dañoo jàpp ne tey buñ leen woowee assemblée nationale ñu lànk tey buñ leen woowee tribunal ñu daal di lànk te nag nee na loolee doxul nag benn yoon ci démocratie nee na daal ñi nga xamante ne bi ñoom lañu fal yees ci biir réew mi la daal li ñu nar rek tey li nga xamante ne moom lañu fas yéene wan askan wi moo di nag ak njuuj njaaj nag ak tàppale képp nag la daal di fas yéene wan li nga xamante ni moo di askan wi loolee du samay kàddu yi Cheikh Abdou Bara Dolly député assemblée nationale moom moo daal di yëkkati nekk kàddu yooyee tey jile